jeudi bi mujj ci weeru koor jeudi alxames lii ma lay wax boo ko ci xamoon lu waay am ci kaw suuf ba nga koy ñëwee na nga xam ne balaa déwén suñu borom mën na ko def lu ko ëpp nga am ko yow ci teraanga. jeudi bii mujj ci weeru koor di jeudi bi bu ginnaaw suba bi lii ma lay wax boo ko xamoon mboolem xeetu ràgg gu nekkoon ci yow di tawat moo xam bu hôpital mën a gis bu mu mënta gis bi mu mën a faj ak bu mu mënta faj boo ko ci xamoon def ko lii ma lay wax suñu borom tàggale ko yow. jeudi bi nga xam ne moom laa la jox mu mujj ci weeru koor bépp liggéey boo bëggoon dem ci sa doole ba sonn amoo ko wala nga dox ak say tànk ba sonn amoo ko ak mboolem xeetu kayit yow déposé woon ba sonn amoo ko boo ko defee ñaan ko suñu borom ci jeudi boobu balaa koor gaa jeex wala fan yii ñëw suñu borom war la boppam nga xam ne kenn du suñu borom. jeudi bii ma la jox ci weeru koor tukki nga bëggoon liggéey nga bëggoon wala alal loo bëggoon tabax kër génn say mbokk ci mboolem jafe-jafe dimbal leen te yàlla rek tax ak ya ca aju yëpp jeudi bii ma la jox mën na lu ko raw billaahi wallaahi wal kitaab yàlla xam na ko lu ko gën a doy waar ci kaw suuf amul. ko jot vidéo bi na ko partagé sa morom vidéo bi li ma la ci wax bul ko jëfandikoo mukk te bësoo plus moom personnellement lii laa jaay vidéo bi da ngay bës plus partagé ko sa mbokkum jërit soo ko utiliser vidéo bi. ginnaaw jeudi bi boo ko mënee da ngay tàndarma yow soutien de famille da nga xam ni yaay bàyyi wala yaay nga xool ñaata njaboot nga am ci kër gi nga wut ko ci ay doomu tàndarma boo julee tàkkusaan ba pare nga xam ne timis moo ci topp pour ñu dog da nga jàng benn fatiha nga julli ci sallallahu ala muhammad 129 boo noppee nga sikkar yaa latif 129 boo noppee nga teg ci juróom-ñaari suratul sarx alam nasrah laka sadraka wa waddahna anka wisraka allazi anqada sahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran fa iza faragta fanshab wa ila rabbika farghab. koor gi ñaata fan la du 30 jours nga xool fan yi nga xam ni yëpp am nga ko ci koor muy 30 alam nasrah nga sikkar ko ci doomu tàndarma yooyu sa doom bu ci nekk woo ko ba mu ñëw nga ñaan li nga soxla ci moom jox ko tàndarma mu lekk mu dugg ci biiram du ñàkk du tumurank du torox loo ko dégg mukk ci ndaka su dul noona du dugg kaso de gudd fan su borom da koy defal lu mu laal su borom def ci barke day am te day wér kenn mënu ci dara wallahi alazim mbokk mi partagel vidéo bi da nga dugg ci commentaire yi julli ci rasulullah da nga ñaanal ma nag suñu borom may nu ñu fekk ko at yu bari dahwahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaam wa aqiru dahwahum an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. saa su la nit ki tëkkoo ni la doo baax le dina la yàq fii ngay sëy doo fi am ndam wala mun la kër gi doo fi jur doom ju baax wala mun la yow di nga torox bëccëgu ndara kàmbu bëgg a def ay pexe ak liggéey bu lu mu tar-tar bu sëriñu njabarkat yépp ñëwoon di la fas ngir liggéey la mënuñu ci yow dara billaahi wallaahi wal kitaabi. mbokk mi saa soo néewee doole sa diggante ak nit ñi wakkeelul ci suñu borom nit ñi dañoo soxor yàqu-yàqu yu bari na waaye saa su ñu la tëkkoon ni la dana la yàq dana la liggéey doo baaxale oto nangam dana yàqu boo noppee na nga jël sa kurus nga wax wa ufawidu amriya ilallah inna allaha basirun bi ibaadihi wa ufawidu amriya ilallah inna allaha basirun bi ibaadihi 7 fois nga koy wér de sa kurus boo noppee nga tëfli ko sa loxo raay ko sa kanam yàlla lay defar sécurité boppam yónnee ay soldaar ñu sécuriser la du ca yam de képp ku la bëgg a toroxal dana torox bëccëgu dara kàmm na koy gis du ca yam de bépp sëriñ boo xam ne doon na jéeme ci yow pexe waxtu woowu mbir mi bal tànk si lay doon day delluwaat ci moom kenn du la yàqal sa dund kenn du la liggéey ba jàpp la kenn du la njabar ba jàpp la suñu borom du yam ci garanti la faaw suñu borom teral la ci kanamu noonu yooyu nga xam ne seqalu nga ko ba noppi defalee tawfeex ku ko jot partagé ko sa mbokkum jullit ngi jëm yàlla te bés ci prise bi abonné te partagé vidéo bi dugal ci commentaire yu julli ci rasulullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf